wala yow man xel ne bu mu day yàlla man yàlla ne ma yóbbu safara amul problème man pare naa man barke Rasulullaah man barke Alxuraanu Karim wala yow man xel bu yàlla ubbi woon buntu aljana ubbi buntu safara ne ma sa Moustapha Dramé yàlla kese ma ne ko présent mu ma jëlal sa mbuus gi dugg aljana bu ma gàddu sa mbuus du ma dem aljana xam fa laa jëm safar laay dugg su nu ma xee déet aljana laa wax nag dëppal dugg aljana waaye ci laay doog a orienté waaye premièrement mënu ma dugal dem dugg aljana safar laa jëm ndax xam naa sama bopp. mais bi jaaro bi tamit am na ñenn ci sëriñ si ñoo xamante ne ñu ngi koy critiquer di ci andi ay wax dafa mel dañ koy weddi jaaro bu gudd bi te nag gisuma nga takk jaaro bi. yaa gis sëriñ si lu ñu weddiwut sëriñ si yaa gis ci internet bi yaa ngi lu ñu weddiwut gis naa ay yambar yuy toog nii di ma tontu ndax li ma ne charia li ma ne képp ko demoon ci soirée ba nangam gis naa ay yambar sëriñ yu may tontu waaye barke Alxuraan Karim dina mos a wax dara ci internet sëriñ tontu ma damay tos sama daal taal sama moto fekk la sa kër ñus la tos sama moto ñu ci at xam nga loolu violence domicile la ma dinaa ko def